أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki julli di ginnaaw ba ñu leen nuyoo ñu leen di ziar bu baax di leen ndokkeel bu baax ci bis bi nga xamante ci lañ nekk muy bis boo xamante ni bis bu tedd bu màgg xamante ni suñu waajuru suñu kilifa moo ko fi daan amal ci ndigal ay waajuram waaye nag ci ndigalul sëriñam sëriñ Tuubaa sëriñ Abdou Lahad ak mbooleem njabootu sëriñ Tuubaa gépp at mu jot ñi koy def bu fii mu àgg nii mu àgg si fi ñaan yàlla lépp luñ fi def moo xam jàng alxuraan wala xasida wala salaatu ala nabi ñu ngi ñaan mu fekk ko fa mu tëdd ak mbooleem ay rakkam ak magam ñëpp ginnaaw nuyu ak ziar bi ñu ngi nuyu waa site bi leeral xasida TV di leen ziar bu baax di ànd ak ñoom ci bis bi nga xamante ni dañ ko teewee fii ci kër sëñ Fallou Diop xam naa kàddu yi sax day bañ a gudd suñu sëriñ suñu mag sëñ Modou moom la ñu ibbil rek di ko ziar bu baax di ko ndokkeel ci bis bi nga xamante ni agsi nañ ci muy la 4 ci weer wi nekk nii xam naa dañ koy jox bu ko defee moom mu leeral waaye tamit nekk sant ñaanal ñi ndax guddi gi incha allahu rabi war nañ kaa dundal ci xaside ak jàng alxuraan kon sëñ Modou ginnaaw bañ la nuyoo ñu ngi leen ndokkeel baax a baax ci bis bi nga xam ci lañ nekk di ñaan yàlla niñ ci duggee bismillahi rahmaani rahim ni yàlla nañ ko àgg ci alhamdulilahi rabbil alamin ñuy nuyu ñëpp di ziar ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi billahi min asheytaan irajim bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax leen siyaar ci jiital ci siyaar bi sëriñ Muntaxa Mbàkke suñ boroom yàggal ko fi lool te ànd ak wër ak Cheikh Sidi Mbàkke moom sëriñ Abdou Lahad ñu ngi koy siyaar bu baax a baax ñaan tamit suñ boroom guddal fanam te yokk ko wër bu baax ci bakki suñ Tuubaa di siyaar tamit suñu sëriñ bi fi ne ñu suñ Xaadim Jóob ñu suñu kilifa ñu kilifa kër gi ñu ngi koy ñaanal suñ boroom guddal fanam ba lépp lu mu bëgg liggéeyal suñ Tuubaa jaarale ko ci magom jaarale ko ci ëttu baayam ji ñuy kër Cheikh Amadou Fadal yàlla defal ko ci lu kawe njortam di siyaar mboole njaboot bi yëpp rek bàyyi ñu kenn suñu liimee rek dañuy juum kon nag ñu wax ci tuuti rek li nga xam ne moo sabab bis bi boroom bis bii de bis bi li tax mu def ko ngir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek a taxoon nga xam ne da ko fonkoon lool mën naa wax ne su weeru gàmmu tero su weeru màggal tero day boole weeru màggal gi ak weeru gàmm gi di ko soññee suñ demee ba weeru gàmm gi teru tamit benn yitte boo xam ne nii dul gàmm gi soo ko waxee mbiru gàmm gi moom day bég lool day sawar lool waaye geneen yitte joo xam ne soo ko waxee mu wute gàmm gi dootu la sa xoolaat sax kon fonk gi mu fonkoon gàmm gi suñ borom am na lum ko ci won ndax bi mu génnee àdduna ren ji mooy ñetti at jàpp ñeent ndax ren ji mooy fanweeri at ak ñeent biñ tàmbalee def gàmm gi waaw mooy fanweeri at ak ñeent biñ tàmbalee def gàmm gi ren ji mooy fanweeri at ak ñeent kon loolu yàgg na te fanweeri at yëpp moo ko doon def waaw boole koog mu métti lool waaye nag lu mu am rek da koy delloo Sëriñ Tuubaa jaarale ko nag ci waayam ju baax bi nga xam ne mooy Cheikh Abdou Lahad nga xam ne fonkel gi mu fonkoon bis bi maanaam yéeme goo xam ne tabarikàlla waaw wax dëgg yàlla mu amoon ci nag ndigal ndax moom ci làmmiñoom dégg naa moom ci làmmiñoom moom sëñ bi mu koy faral di wax ne bis bii bisu sëñ Abdou Lahad sëñ Abdou Lahad moo ko jox bis bi waaw sëñ Abdou Lahad moo ko jox bis bi daal di wax ko ne ko bu ko def sama kanam mu ne ko kon de Mbàkke kon du ma ko def mu ne ko axa kay
mu ne ko ndax su ma ko waree def te waruma ko def sa kanam amul njëriñ mu ne ko waaye doo ko defee sama kanam nag waaye su ma fi jógee nga tàmbali ko nga xam ne ki fi njëkk a rey nag ab gouverneur la moo njëkk yëkkati nag jox Sëñ Fallu ñu rey ko ci bis bii fii nga xam ne fa la Sëñ Xaadim nekk nii bâtiment bii foofu lañ njëkk def gàmm bi biir kër boobu ci saal boobu fa lañ doon def gàmm bi te suñ borom di dogal ñu koy génne ba ci biir nga xam ne lu ne rek rey na ko ci ba ci giléem daan jënd ay giléem yeew ay léppam masha Allah waaye nag ñoo ngi sant yàlla bu baax ndax nit ñi lu tax ñuy sant yàlla mooy yàlla dimbale na ko te bàyyi na fi ñu mat ñoo xam ne ñu mat lañ te yaakaar naa su ñëwoon tey jii ci ëtt bi te gëm naa ni mi ngi ci ëtt bi xolam sedd na guy kon nag moom ñun mënuñoo wax ci moom loolu rek di sant bu baax a baax tey ñaan képp ku fi teew rek suñ borom faj sa aajo ci saayir ak baatin waaye nag moom fonkoon na ko lool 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 waaw nga xam ne jànkati alxuraan yi rek suñ leen tàyyee leen ndab su ndab yi xawee maanaam xawee kii sax day mujj day maanaam day mujj wax day mujj aalu dal ne na ngeen yóbbaat ndab yi ndax ñii li ñuy def nii ba jóge ci dañ leen war a teral dañ yëg ni teral nañ leen muy jànkat alxuraan yi waaw nga xam ne maanaam da leen joxoon cër lool waaye gis naa cër googu tamit ba léegi mi ngi fi waaw kon nag loolu sant bu baax a baax la di ñaan rek ki nga xam ne moo ko fi nekkal mi Sëñ Xaadim Jóob ñoo ngi ñaan suñu borom guddal fanam te yokk ko wér bu baax a baax ak mboolem njaboot jim ko àndal waaw ndax wax dëgg yàlla li mu doon mata na ko sëkk waaye ñi mu àndal tamit mat nañu sëkk wax dëgg yàlla waaw kon nag ñoo ngi sant ñëpp fépp foo xam ne ni taalibe bi jóge na fa rek ñoo ngi koy sant di ko gërëm te ñaan suñu borom nag ñu fekkiyaat ko déwén yu bari te ànd ak yokkute bu baax a baax ci barke Sëñ Tuubaa moom daal man damaa mënta wax ci Sëñ Fallu lu bari waaye nag xam naa daal moom daa am ngërëmal Sëñ Abdu Lahat ndax bi muy ñëw fii ci ndigal la fi ñëwee tëbul rek ñëw fi li tax ma ne tëbul ñëw fi mooy Sëñ Abdu Lahat bi mu ko wooyee gërëm ko da ko ne góor day dem fu ko kenn xamewul mu nekk fa moom ci làmmiñoom moo ma nett li kenn waxuma mu ne Sëñ Abdu Lahat moo ko ne góor day dem fu ko kenn xamewul mu nekk fa nee na bi mu jógee Touba Belel dal di ñëw Touba ñëw ci barabu turóndoroom mi Sëñ Ahmadu Faadal siyaar ko ba nopp dem ci barab Sëñ Touba gi nee na bi mu fa jógee mu gis oto bi dem Dakar mu dal di dugg ci oto boobu dem Dakar nee na bi mu tëddee ci guddi googu ci la gént gis Sëñ Abdu Lahat Sëñ Abdu Lahat di maanaam xamal ko ne ko du fii nee na mu ne xam naa ni ma géejee ci Sëñ Abdu Lahat moo tax xam naa rek ba ci ñaareel fan bi Sëñ Abdu Lahat feeñuwaat ko waaye nee na ñetteel fan bi Sëñ Abdu Lahat dafa mel ni ku fees néeg bi mais moom mujj bi sax dafa tiit bi mu xëyee ci la wax taalibe baayam boobu nga xam ne da ko fekkoon Dakar ne ko ah man de damay dem de mu ne ko foo jëm mu ne ko ah xamaguma de nee na ci la ñëw garage Dakar gi wala jële oto bi mu yegsee mu daal di gis mag mu daal am koy nekk Casamance Ziguinchor Ziguinchor sax la ñuy wax waaw Ziguinchor des na benn place mu ne ko jëlal ma ko mu daal di jël oto ñëw fii bi mu ne cëpp ci dëkk bi tamit suñ borom mi boole moo mën a boole bàyyi Sëñ Daam Jeng ñu koy wax Sëñ Muut Jeng fa la ko yàlla yóbbu mu nekk fa ba ni ko suñ borom xéwalee ñu am kër guñ ko abal fii ci alwaar ba ni mu ñëwee ci këram gii waaw nee na bi mu wàccee ci garage bi dal di yenu wëlis yi mu yoroon waaye bi mu yenee wëlis bi da ci kanam rek am fekk wër na nag ba xaw a sonn mu am benn Baay Faal bu mu gis
mu ne ko yow de daa mel ni murit nga de am na sa mbokku taalibe yu nekk fii kaay ma yóbbu la fa mi waajuru sëñ Dam Jëng mi sëñ Mot Jëng nee na mu dal di ànd ak moom ñu dal di ñëw ci kër sëñ Dam nga xam ne sëñ Mot Jëng yàlla suñ borom bi mu ñëwee rek mu ànd ak ñëw nuyoonte ak sëñ Mot Jëng nga xam ne sëñ Mot Jëng ci néegu boppam fa la ko dalaloon ñu nekk fa da yàlla suñ borom li muy dogal ñu am kër goo xam ne dañ ko fi abal fii ci alwaar mu nekk fa waaye diir ànd googu yëpp nag suñu borom rafetal na ko waaw ndax tey jii mboolem sëñ Mot Jëng maanaam lim fi bayoon lépp ñu ngi koy rafetal waaw ànd googu tubaarikàlla waaw kon nag ñoo ngi ñaan ki nga xam ne mooy xalifa mi sëriñ Dam Jëng ak njabootam yëpp rek yal na suñ borom yokku leen te yàggal ko fi lool te ànd wér bu baax a baax ci dara yeey Cheikhul Khadim suñ borom mot li lépp rek da yéene yi nga xam ne am nañ ko ci liggéeyal ko Cheikh Rafal yàlla defal ko ci lu kawe njortoon dara yeey sëñ Tuubaa waaw ñoo ngi sant bu baax a baax bis bii nag moom da ko fonkoon lool mi sëñ Fallu Jóob waaw fonk goo xam ne ni tubaarikàlla nga xam ne su bis bi jotee du tëju ku ñëw rek danga koy mën a gis waaye nag mënta toog te tuddul sëñ Abdu Lahat déedéet su ngeen di waxtaan feek waxul sëñ Abdu Lahat rek waxtaan bi xamal ne waxtaan bi des na waaw nga xam ne dafa fonkoon sëñ Abdu Lahat fonk goo xam ne tubaarikàlla waaye nag tubaarikàlla sant rek naa fa lañu yemale waxtaan bi rek ñoo ngi jéglu baax di sant nag seen leeral xasida ndax moom mii Gàmbi lañ xamante waaw nga xam ne maam Cheikh Fall mii moo ko fi yebal kon nag ñoo ngi koy sant nag bu baax maam Cheikh Fall tamit mënuñoo wax te duñ ko tudd ndax diir bi mu ànd ak sëñ bi ëpp na fu ne nii juróom-benni at mi ngi ren gi su ma juumul mooy juróom-ñaari at bu jot dana defar ay café ay beñe ay meew lépp indi ko ci bis bi ngir jëm yàlla te musul onk musul wax dara fu ne nii ay waa këram ñu ngi nii tàmbali café bi waaw kon nag nit ki su la defalee lu baax da nga ko war a sant kon nag ñu ngi koy sant bu baax leeral xasida nag ñu ngi leen di ñaanal ngeen dem ba am seen télé bopp ci dara yey sëñ Tuubaa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu